ba tey mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon ñi ngi fii ci Touba Aliya di ci màggalu Serigne Bara Mbacké gi ñu ginnaaw cérémonie officielle bi ñu jànnoo kenn ci waa kër Serigne Touba di Serigne Mamor Mbaye ñu bëggoon a laaj Serigne Mamor ana lan nga ñu mën a àndil ci diggante Cheikh Mouhamadul Fadal ak Serigne Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima moom Serigne Moussa Ka moo ko ni yaa jëkk a joxe sa xol fekkoon nga gaañay xor-xoral ñi lay taqal ñi lay setal yaa xàll ngir mii ñuy doxee yaa xam sëriñ bi yaa xarañ daawoo werante kub sëriñ kon li Seex Bass wax sànq day confirmer ab taalibe warta ne sëñ bi nangam daawoo werante kub sëriñ daal di ne ko yaa xam sëriñ bi yaa xarañ daawoo werante kub sëriñ bàjjo bi yaa bari njañ waane wi yàgg ngaa naxe dal ne ko am ngay dërëm am ngay ngërëm jël say dërëm jëndee ngërëm loo mës a am tàbbal këram ay junni faal nga daa joxe jox nga ko addiyee gileem yu sëfi nguur sëfi koom soldaar sa nag yaa joxe sa doom faalilu faal am nag texe kooku nag daa xam la xew wax nan ni xasal la fekk sëñ Fàllu nuyu ko nee na mu ne ko koy seet mu ne ko sëñ Bamba mu ne ko daa jëm ci suuf nga jëm ci kaw mu ne ko nañ fa sante kóllëre loolu nag waxi biir la léeg-léeg nag ma dégg ñu naan murid yi nañ bàyyi daanu du fi jóg Sëriñ Tuubaa bu fekkente ne nii julli juróom ak yooyu moom ñëpp ko daan def waaye daa jommal ñëpp ndax daa man lu kenn mënut am lu kenn amul jënd lu kenn dëkk bii rek doy na ci daanu Tuubaa ni mu toll ñu ne ki ko sos diggante bi mu làqoog léegi bi doomam làqoog léegi matagul fukki at nañ lijjantiwaat affaire bi Sëriñ Tuubaa moom àdduna malaka ni dunya wa uxra samadu maa ngi ndoxoo lixtaaru Mamadu Cheikh Ibra nag teel a xam Sëriñ Tuubaa ba feeñal ko tax na ba njabootam gi mu am ci ñoo xam ne dafa amanteeg ñoom Serigne Fallou Mbacké ci la bokk ndax keroog ba mu feeñee jamono ci Daaru Salaam ña fa jëkk Cheikh Ibra ci la bokk waaye dana ko bibliir dana soxna wa bibliir dana teeg ba yaate waaye boobaa bu ma fàtte sooroor bii di Lamp Fall nga xam ne benn Baye Fall yi du nu julli li gën a mandargaal jumaa ji ñu tuddee leen ko loolu Serigne Fallou rek ko man ba pare ñoom ñoo ko liggéey ñoo toj xeeri ndok te sëñ Fallou moog sëñ Ablaye Fall Ndar ak doomi Cheikh Ibrahima jamonoon teel ñoo doon gas xeer yi ci ndok te sëñ Moussa Ka dana sëñ Moudou Moustapha yow la Souleymane xamaloon carrière ba doj ya fa desoon jumaa ji bayti tabaxoon ngay defar waa xarnu bi sooroor bi noppi sooroor bi bokkuloon ci architecture bi mais Cheikh Ibra Fall moo ko ci sëñ Falloo ko ci improduire ngir bëgg a wane ne moom du fàtte Cheikh Ibra lu tax fàttewu ko mooy keroog bi mu defaree sooroor ba noppi yéeg dugg ci biir barab bi ànd ak sëñ Modou Xabbaan bi mu wàccee dana sëñ Tuubaa tamaaka xunta taamulu yaa xadimu bi unixta fi daari naimi fa kunta nixmatan abadan muqimu muwafatan murtadan cheikhil xadim wàcc daal ne ku xam nu sooroor bi tudd ma jox la junni bu doon jamono ji dañ naan ay millions la génne parce que booba li ngay yor junni faj ko ci léegi di nga yor ay millions doo ko ci faj ko kenn xamu ko mun a junni ci pooswaay yi daal ne tudde naa ko Lamp Fall joxoñ barabu Cheikh Ibra ne ko fàttewuma ko sëñ Modou Xabbaan ne ko looy fàttaliku mu ne ko keroog ba ma ganee jamono sëñ bi xam nga juin passé rek li nga ci def fàtte nga ko ndekki li nga ndekki woon le 10 bii passé xamoo lu mu doon sëñ Fallou nag ba mu ganee jamono lay wax ne bis ba moom la ko ca arrivé fàttewu ko dal na ceeñeeri gittax gi sax ceeñeeri jant bi bëtt na gittax gi ba di ma leeral fi ñu ma tëral rombu jaan gi ñu ma tëral Baye Thierno ñëw na fa ak Serigne Mousso bi aaye sàngam la doon jàng ci alxuraan waaw daal dina nag Cheikh Ibra foofu da ne ko bibliir dana toog bay atte moo tax mu ne ko fàttewuma ko dugg ca néeg ba di ma siyaar sëñ Modou Xabbaan ne ko looy fàttali ko mu ne ko keroog ba ma ganee jamono Baye Cheikh dafaa ñëw ne bu ma ko fàtte ñàkk a fàtte googu nag laay wan nit ñi ne leen fàttewuma ko sëñ Modou Xabbaan ne ko yow loolu ngay fàttaliku gën ak jamono tey laa mës a gis ku koy fàttaliku mu ne ko ak lu ko weesu xam mi ngi bëgg a jommal nit ñi nag mu ne ko lu ko weesu mu ne ko aadama lëxawal mu njëkk ma ba mu jumee man Fall lu fi xew xam naa ko daal na ko xam nga ku ma jaaxal borom baraag bi ki jommal ñëpp moo semmal Fuuta moo gàgganti gànnaar moo raamloo doomi soxna yi rendi Iblis ca Gabon kookoo tasaare taali jàngo yëpp kookoo niinal bool yi réyal koll yeeg kaale yi ne ko nan la def ba yilif ma sëñ Fall nee na li sëñ Tuubaa def ba yilif ko moo ko jaaxal moom ndax daa foogoon ne day ñëw rek accaparé waat jamono mel ni yonent ya jommal ñëpp waaye ni mu def daal ba dugg ci moomeelu sëñ Fallu loolooy problème sëñ Tuubaa loolooy problème kon sëñ Fallu mooy koo xamante ne kenn mënu ko ñàkk
ku ko ñàkk uti ko ku ko am jël ku ko ñàkkit jooy waaye yàlla fayee na ko lenn gis nga sëñ Touba loo ko yéene mu dal la sëñ Fallou daa yéene woon sëñ Touba na ko ñëpp fekk si 1946 45 la toog xalifa 46 mu ne na ñëpp màggal si Touba moo woote màggal gi sëñ Touba ne ko nag ginnaaw bëgg nga ñëpp ñëw li nga ma yéene dina la dal danaa la utal bis boo xam ne yow it ñëpp lay fekk si Touba rek sëñ Touba lu ko waay yéene na la dal ñi koy wax kàddu gu ñaaw bala noo faatu dégg ñu wax leen kàddu gu ñaaw ñi yéene sëñ Touba wàcc ci suuf ñoom ñooy suufee darajati taxlu walay sa tan xufit wa man naa minal wara xabdin xufit sëñ Touba nee na sama daraja kawe na te dootu suufee nit ñi ku bëgg ma suufee yaay suufee mu waxaat ne ku ànd ak man sa coono jeex na xam nga ñun ñi ànd ak sëñ Touba boo gisee ñuy dund àjjana bàyyi laat yi fireeku ñuy dund noblesse di tëdd ci nooy xam nga lu tax dañ koo yéene sëñ Touba moo tax sëñ Touba defalaat ñu nag àjjana ñu féex te da ko bind taabusi taaluxin bi yay suul bi jaayi man ilay ujaal mi suul sëñ Touba nee na xol bu ma sopp day sedd fii jëm alaxira xol bu ma noonu fii lay tàngee jëm si yowmal xiyaam yàqoodu ni jinaani man ahaba man lam yoxo bi ni li naari kaba mu waxaat ne nag texee di ku ma bañ sunu borom ma ngi ko bind ca lawal maxfuus lu ko bind waaw kon nanu xam ne Serigne Touba mooy tey mooy ëllëg mooy démb sëñ Fallou nag moo ne woon lu ne këtt lu ci ay ñu ne ko jonn mu ne waaye bu ne këtt maay jonn waay moo tax ñëpp a ngi ñëw di ko diisi soxla te barke Cheikh Ahmad Bamba fii ku fi ñëw wax ak sëñ Fallou dem sa aajo fajuwul xoolal ci sa bopp la des waaye sëñ Fallou lottul ci dara maa ngi siyaar baax a baax waa Médiana TV di siyaar sëñ Abdou Samad moom suñu soxna bi di ko ñaanal ci daraje Serigne Touba Mouride jërëjëf